mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye di jël nuyoo beeg ziar bi di ko jiite ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir xalifa général kullu murid jànn ko fi yàlla yàggaloo te ànd ak wér noonu lañ koy defee di nuyu ak ziar Serigne Cheikh Jëmmu Fall xalifa général kullu Baye Fall waaye noonu nag lañ koy defee ci mbooleem kër diine yi Tijaan Laayeen Murid Xaadir bàyyiwuñ kenn mbokk yi ñëwati ak yéen ci li nga xam ne mooy seen émission jotaayu koor fii ci seen chaîne YouTube bu Daara J Vision la chaîne de nos valeurs saa yu ne nañ ci am mbégte ak contenté di ci ànd ak yéen bala ñu def neen dañuy jox Serigne Cheikh Badine mu nuyoog mbokk ju dem moo ko talibé yi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ilaa yawmi diin ayyuha al asaatiis wal mustami'uuna al kiraam salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel seen site internet Daara J Vision ñu leen siyaare bu baax di siyaare sama xarit Serigne Baye Samba Seck maayu jërëjëf Serigne Cheikh Ba macha allah ci nuyu bu am solo boobu mbokk jullit mbokk taalibe yi xam ngeen ne suñu itam yi jàll porte woon na ci li nga xam ne moo di iman ñu duggoon ci iman waxtaan li nga xam ne mooy làpp waxtaan ci lu am solo ci iman waaye bi ñëwee ci islam waxtaan nañ ci li nga xam ne mooy iman waxtaan ci li nga xam ne mooy làpp ngeen jégal ma waaye biñ paree ci làpp ñëw nañ ci li nga xam ne moo di sangu farata ñu jàngale ko dem wax ay farataam ak sunnaam tey nag ñu war a ñëw ci li nga xam ne moo di njàpp mu nekk lu am solo Serigne Cheikh Ba dina njàpp. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ Baye Samba Seck waaw njàpp alquran moo ko njëkk a wax yaa ayyuha allazina amanu isaa xumtum ila salaati fa axsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiq wamsahu bi ruusikum wa arjukum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum mardaa aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastum nisaa falam tajidu maa'an fatayammamu sa'iidan tayyiban nga xam ne suñu borom moo wax ci alquran ne boo leen yéen ñi gëm boo leen jëmee ci julli ni ngeen njàpp soo leen waree daf lu war a sangu farta ni ngeen sangu farta waaye tamit su leen am leen ndox di ngeen nekk ci ab tukki ni ngeen tiim kon aaya boobu dafa wax ci ñett wax na ci njàpp wax na ci sangu farta wax na ci tiim kon bu la laajee ne la ban aaya alxuraan muy wax ci loolu dana aaya boobu ndax dafa am ci loo xam ne ni alxuraan andiw ko hadis mu ko andi ak leen ci li nga xam ne ci wàllum sariya li nga xam ne moom la borom xam ne andi comme mu nekk loo xam ne lu am solo la njàpp nag nekk na loo xam ne yaakaar naa bëri ñoo xam ñoo ngi koy def waaye daa am ñu ci bàyyi xel lu bëri ndax njàpp dëgg mu njàpp mat lu jafe-jafe la ndax bëri na ñoo xam ne da ngay gis koo xam ne jàpp waaye buy jàpp na muy jàppee da nga xam ne kii daanaka ma ngi bàyyi lu bëri kon ñu bàyyi xel baax baax jërëjëf Serigne Cheikh Ba macha allah ci leeral yu am solo yooyu macha allah tabarakallah marhaban léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di nan lañu jàppoo waaw jàpp ginnaaw bi nga wutee ndoxum mutlax ndox mu sell wut sa sat la def ci ndox moo xam da ngaa yor am ndab wala bu dee da ngaa yor ndab da nga koy teg sa wetu ndeyjoor soo dee da ngaa yor sat la nga teg ko sa wetu càmmooy kon loolu lépp am na ci waaw lépp am na ci waaw nga jëlu penku li ngeen bokk na ci ngënee li nga jëlu penku sotti ba ngaa commencé nga wax bismillah nga daal di sotti ndox mi sa loxo daal di def nii après def nii sa loxo yi nii ngay def nii soo paree sottiwaat ndox dafaat noonu dafaat sottiwaat ko dafaat noonu am ñetti yoon su defee léegi nga sottiwaat gàllandiku daal di guux boo guuxee ne soo neex ma ko nim maanaam guddal ko daal di tuur soo neex mën nga jël sa baam dugal ci biir soo neex tamit nga jël sa baam dugal ci biir dafa tey baax na ndax kii la rek soo ko defee moom ñetti yoon nga saraxandiku mooy xëcc jël sotti ndox daf nii xëcc ndox mi boo daa nekk ci woor nag boo xëcc bu baax ndax boo xëccee ndax bakkan ak gimiñ dunoo xëttuloo soo ko xëccee mën naa dem ca gimiñ ga ca mën naa yàq sa doog kon su dee da nga ne ci woor na moom da ngay xëcc ndànk rek daal di mala kuy ñamtu rek mooy fiiru su dee nag da ngaa nekkul ci koor nag soo nga xëcc bu baax nag moom bu dugg nga daal di bës bakkan bi ndox bi génn nga xëcc dafaat na ba ñetti yoon soo ko defee ba ñetti yoon nag nga daal di sotti sa loxo ci ndox jël ndox mi sotti sa loxo daal di def nii ngay def fii ngay commencé boo sottee ndox mi booy sëlmu fii ngay commencé ñu bëri nag bu ñu sëlmu nii lay def rek def nii ci lii la cee bokk fi ngay tàmbalee daal fii ngay commencé macha allah def nii soo defee nii nga nemmee ko bëri waaw bakkan bi nga nemmee ko ci suuf gi roqul ko yow nga nemmee ko sottiwaat dafaat noonu soo paree nag nga def nii nga sotti ndox mi sotti ndox mi sa loxo def nii ba ci fii nga defaat ko nii sottiwaat ndox defaat nii raxas àgg ko sottiwaat ndox yooyu ñetti yoon noonu nga defaat boobu càmmooñ bi ko saalika soo defee ba mu càmmooñ bi ma àgg nag nga sotti ndox
am na ñoo xam ne day jël sotti am ndox teg ko seen kaw bopp bi nii mu tuur seen loolu jëru soo sottee ndox sa dé soo ne mën ngaa def nii rek massa jërul nga naan da ngay sotti pour mu am ndox fii nga dem sotti ko déet soo sottee ndox bi def nii rek boo defee nii nga doog mën commencé nga def nii ci ngay commencé ñëw da koy bës nag ñëwaat waaye ñëwaat mu jeex maanaam def nii ñëwaat waaw mu jeex soo paree nga sottiwaat ndox sa la baaraam bi def nii waaye da ngay sa loxo yi sa baaraam yi da nga ko dugal ci catu nopp ci rokku nopp yi dafa nii dafa sottiwaat ndox dafa nii muy ñaar mu mat soo paree nag nga daal di jël sa tànk raxas tànk nag da ngay xayil baaraam yi maanaam sa loxo bi day dugg ci biir baaraam yi ñu bëri dañuy raxas tànk ba pare fekk si tànk tax tuyul da ngay jox sa loxo bi dugg ci baaraam yi nga maanaam def nii maanaam bàyyi xel nemmi ko yi ndax soo ci bàyyee dara benn lu toll ni ab dëneer digg na boo ko bàyyee soo jullee sa julli du baax soo ko fàttaloo da ngay fayat waaw comme mu nekk loo xam ne kon jàpp lu jafe loolu mooy li nga xam ne mooy jàpp xañ ne kon bu defee nag léegi luñ ci bàyyi rek wala luñ ci kii wala am loolu rek bu defee nga kii insha Allah macha allah am na solo seen Cheikh ba ci jàngale bu am solo moom comme que ñëw nañ ci li nga xam ne noonu lañ jàpp nag yaakaar ne am na farata am na sunna ñu ñëw ci farata yi waaw jàpp am nay farata am nay sunna farata bi njëkk ci jàpp mooy yéene mooy nga yéene sa xol fas na yéene sang farata fas na yéene jàpp fan lañ yéene mooy sooy kii dinaa ci ñëw mooy sooy sëlmu foofu nga yéene ndax foofu la farata bi commencé ndax fi ngay njëkk commencé foofu moom kii la kon bu njëkk mooy yéene mooy njëkk ñaari bi mooy rax sa kanam boo rax sa kanam nag ci nga yéene boo sottee ndox mi def nii rek mën ngaa yéene foofu soo dangaa bëgg da ngay jàpp nii li gën a mooy soo jàpp nga yéene wala waxtu juróom yëpp ndax soo dangaa yéene waxtu tubaar kese waa njàpp moom suñu ci julli takkusaan ndax yéene ko déedéet kon da nga ko yéene jàpp daal waxtu boo ci yéene wu doo ko ci julli doo ko julli macha allah waaw da ngay sotti bu defee léegi nga wësal nga yéene kon ñaareelu farta bi mooy raxas sa kanam ñetteelu farta bi mooy raxas sa loxo ba ci conc yi xam nga lii sunna la lii moom sunna la waaye raxas ba ci conc yi lii loolu mooy ñetteelu farta bi ñeenteelu farta bi nag mooy masa sa bopp boo jëlee ndox mi sotti def nii masa bi maanaam bu njëkk bi laa de bu njëkk bi rek mooy farata masa bi aare boobu sunna la dinaa ko indi sunna yi boobu moom sunna la waaw bu njëkk bi mooy fii kon muy ñeent raxas say tànk raxas tànk bi mu set ba ci dajoor yi mooy faax la wujju ko ma bam so bi su ko wër ko ila kax bay ni nga xam ne moom bi wax njàpp moom daa commencé ci farata yi yem ci farata bu mujj bi farata bu njëkk di commencé mooy faax la wujju ko mooy raxas sa kanam ila kax bay moo ci dajoor yi kon loolu ko noonu dee mu nekk loo xam ne tamit kon raxas bi mooy ñeent bi raxas sa tànk bi mooy juróomeel bi ak dal ko mooy ragg mooy sëriñ koy ragg bu dee daa am tim nga ragg ko fu mu set bokk na ci farata yi mooy juróom-benn farata bi juróom-ñaari farata bi nag mooy gaaw nag mooy bi nga waxee mooy soo raxasee cër bi balaa cër bi woo na nga teg na raxas bi macha allah waaw loolu mooy li nga xam ne mooy gaaw am na solo Serigne Cheikh Badini ci ñàngale moo am solo moomu dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di sunna yi waaw jërëjëf sëñ Baye Samba Seck sunna yi juróom-ñett la bi njëkk mooy raxas sa loxo yi ñaareel bi mooy galaxndiku ñetteel bi mooy saraxndiku ñeenteel bi mooy siiru juróomeel bi mooy massa sa bopp maanaam dellu sa massa bi njëkk bi ñaareelu massa bi mooy juróom ñaari ci topp mooy maanaam juróom-benneel bi mooy maanaam raxas gi nga raxas sa nopp yi massa gi nga sa nopp yi première bi mooy juróom-benneel bi juróom-ñaareel bi mooy bi ngay masawaat sa nopp ndeyjoor sa ñaari nopp yi ñaari masaay mooy juróom-ñaareel bi mooy boo defee nii dafa nii ñaar yëpp sunna la boo ko boole mu juróom-ñaar juróom-ñett tamit mooy toftale farata yi maanaam li nga xam ne noonu diglee ne na nga ko sangu farata ñu def ko noonu loolu mooy li nga xam ne moom nga tàmbalee tàmbaliment bi waaw ba ca topp ba fa mu jeexee loolu farata la nga toftali ko waaw boo ko boole muy juróom-ñett macha allah mbokk yi yaakaar naa loolu leer na ñaañ ci seeni xel yaakaar naa képp koo xam ne réer woon na ni nga xam ne noonu la ñuy jàppoo yaakaar naa tey leer na ci yow ndax julli mënta baax sa njàpp gu baax kon nag yaakaar naa mbokk yi lii danañ ci jàng ngir jëlee ci xam-xam boo xam ne mën nañoo topp suñu ngir dund kon ngalawaay ñu gën a xam bu baax a baax li nga xam ne moom noonu la ñuy jàppoo
macha allah mbokk mi nga wi ñuy wax Xaadim Seck moom dafay laaj ba xam ndax buy sangu farata ndax mën naa jeexalee ci li nga xam ne moo di dënnam wala ci biiram bu fekkee dafa tàmm jeexalee ci dënnam ndax loolu baax na am déet. waaw jërëjëf Baye Samb Seck macha allah loolu wëññul dara ci sangaay ndax loolu sunna la bokk moo tax. soo daa nekk farata moom bu baax moom day yàqu sangaay bi waaye sunna la moo tax bu baax loolu wëññul dara waaw. macha allah mbokk mi Serigne Khadim yaakaar naa laaj boobu leer na nañu ci yow mbokk yi ñu jox Serigne Cheikh Badine mu tàgg mbokk jullit ak mbokk taalibe yi. waaw di sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax ci may gu ma ñu tawféex daf ci ñun suñu dënn as tuuti xam-xam waaye daf ci ñun tamit ab jaaruwaay muy jaaruwaay bu rëy ngir fu ndee ba taxaw fii di wax ci wàllum diine. di ko sant ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala ak Cheikhul Khadim ak Cheikhul Moustapha suñu Mbàkke Madina di ko sant suñu Cheikh Mbàkke Madina ndax lépp moom la ndax bu doon ak moom yaakaar naa ne duñ toog fii di wax kon ñoo ngi koy sant bu baax moom suñu Cheikh Mbàkke Madina ndax suñu Mbàkke Madina di ko ñaanal suñu fan gudd wér ak Cheikhul Khadim kon jërëjëf Baye Samba Seck waaw. macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi koor gi daal xam naa ne moom métti na ndax jàpp na ma ba nga xam ne wax ju leer sax du ma ko mën waaye ci lépp lu ci juumte rek ñu jégal ñu ko xam ne suñu matériel la waaye nag koor gi métti na nag ñu xamee ko noonu sant nañ bu baax a baax sant ñëpp gërëm ñëpp waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy abonné di commentaire ci li nga xam ne moo di émission yu am solo yi yaakaar naa képp koo xam ne am nga koo xam ne war nga koo jàngal li nga xam ne mooy ay farataam moom war koo gën a xam mënees na ko envoyé li nga xam ne moo di lien yooyu ñu leen di envoyé ci li nga xam ne mooy YouTube bi ngir ñu ko seetaan ci def am njàngan bu am solo jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp gërëm ñëpp bu baax a baax waaye di nuyu ak ziyaare soxna Ndaar Seck ci diwaanu Touba Daaru Minaan Guy Ndaween jigéenu Aliou Badara Seck maire de la communauté ba Cekkeen démb nag nekkoon na fête des mères waaye kon ma souhaité leen ñoom ñëpp képp koo xam ne yaa nga ci àdduna wërgal képp ma lay souhaité bonne fête des mères jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin